xulumi yaa mujib lawul hashimi wa xalam baabu suyuuxi ku la ngoy làmboo fa yàlla ngën gi may yaa jara sax ci di la way ak di la tagg ak asam baabu rahmaani warrahim fatxul xabiiri wal alim kansul kunuusi yaa karim fa yàlla am nga ngën gi ndam malaayikul muxarrabiin jundu lillaahil xaalibin yasbul ilaahil muflihiin sànnañ la yaa jégge anam bàmbaa la fop sànni ca kaw li coow di coow ngay féete kaw ku lay sikkal danañ ko caw ku jàngiwul ci yow wedam kuy woote ak xam réeri la xamul ci yàlla gone la yaay ngeen gi xam-xam jàngi la war na ku nuy woowee ko xam kaggu yi duñ la jàngale falahu lan lay toxalee xëpp nga feggu yi file xajoo ci xel fàddu xalam xam-xam yi nekk ci sa biir ndaw du ko xam yaa gën a tiir danga di mag bahrul xabiir ngay màndalee gaay yëla gëm xilmul alimi foore nga siri birahi màgg nga kay taxa am maxarifa nga bahrul xulumi ku la xam borom Tuubaa sunu boroom rek kala xam amoo moroom am ngay ngërëm fa sa borom Maam Ibra Faal deesu la jam Maam Ibra Faal ci la nga doon xab la xalxi nga xamoon yow ma ëlëstu foo ne woon ca peggu Bàmba ma nga am sa sirru jiitu na mindéef sa jaamu yàgg li nga jëf ba xam fa yàlla ngën gi jëf jiitu na menn mbir di am fa Bàmba Seyxanal Xadiim nga làqu yaa xabdul xadiim yaay saytu jannatu nahim yaa yore caabiye lahum xajaa min rabbihimu ilaa muridin bihimu yaa baabi ñeel kullihimu baabul ilahi yaa ka jam yaay di saadatul murid tiitloo nga képp kuy marit not nga xolub kullu sahid sidi bilahim wéy nga dem dal nga xel yi ahlu yaxin rijaal yi am fatul mubin fa yàlla rabbul xaalamin rëy nga fa ay tagga ki ndam xilmul yaqiini ñeel na la xaynul yaqiini ñeel na la xaqul yaqiini ñeel na la lu leer nga ñeel ahlu xikam Maam Ibra nuurul mahrifa lem nga ca lam ya lëmu fa jóge fa yàlla jëme fa xand kuréel ba nu gërëm ak texe ñeel na ñala ngoy tabbi sa mboor mi di la roy yaay géej gu fees dell ak may ñeel xol bu set ci ay lëndëm yaay làquwaay bii taxaraw yaay jël ku lottu lool tesew reggal ko sol ko mbooti kaw yéege mu làmboog xam-xamam Sidi Birahim Fall wéyal waykat yi sam la di wayal sa pal gi day sax banu wal bëftu gi duñ seeru sa kem Sidi Birahim Fall wéyal waykat yi sam la di wayal sapal gi day sax banuwal bëftu bi dun seeru sakem yàlla gërëm na laak yonen Bàmba gërëm la yaa fi gën yaa bëri le yaatu sakkan sañam wi doy na sëkk ñam alhamdulillahi la amit hamdan wa sukran li majid subhaana rabbiyal mu'id antal xawiyu wa karam antal matinu yaa jalil antal waliyu yaa jamil antal kamalu yaa wakil antal xasibu wa xidam may nu ci barkeb lamp faal xaqul yaxiini may nu xaal jóor nu maqaama nuy rijaal tabbi ca péew ñoñ ngërëm may nu ci barkeb lamp faal xaqul yaxiini may nu xaal jóor nuy maqaama nuy rijaal tabbi ca péew ñoñ ngërëm